Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag xar mi le Seydi Mouhamadinil Moustapha si responsable moral dairatul Moustarchidina wal Moustarchidaat joxaat soxna Astou Seye Mbaye moom nga xam ne dañoo yàgg lay diggante boo wax naa leen daawaataataat digle woon dafa yàgg nañ dem déglu ñu mere soxna Seye loo wax ci li Serigne Moustapha defati xanaa jàng santate rek santate rek di ko ñaanal dafa baax rek tey def ni mu toll si Malick waaye mi ngi sagal képp ko maama am yan na ko yàlla da sagal sëñ Moustapha la Serigne Cheikh Tidiane si waxoon ca Ndar ni la sagal nga ma yan na la yàlla sagal waaye sëñ Moustapha yaa nga sagal doomu aadama yan na la yàlla sagal sëñ Moustapha sa yaay ju baax ja wax na ne ko tey yeen nga teral ko ba mu génn ronkoño wadd mu sëñ Moustapha sa yaay newoon sa papa newoon na ma sagal na la yàlla la sagal waaye sagalati nga ma yan na la yàlla sagal yow na ngaa baax rek waaye barki dem li ma yox kër gi mu jënd la téeméeri xar te booba léegi lu ma bëgg a def maa ngi ko cee def si Malick yal na yàlla guddal sa fan sëñ Moustapha yal na gudd aw fan waxoon naa la keroog nag mag mu fi gudd fan mag mu fi liggéey mag mu fi liggéeyal yàlla la mu defoon yàlla na nga def lu ko ci kàttan yàlla tibbal sa barke maam tibbal barke sëñ Babacar tibbal barke Seydi Hadj Malick tibbal barke soxna Astou Kane liggéey soxna Safi dem bu baax ma yal na yàlla tibbal liggéeyam sëñ Moustapha yal na nga gudd fan sëñ Moustapha yal na nga gudd fan yaag sama jëkkër jooy sa capitaine ak maam Babacar ak soxna Fatima yow daal yaa xam li nga bëgg daal yal na la ko yàlla defal kontaan ak ñaanal loola nag tabarkàlla koñ bépp nga dagg de seetaan ndax mii xar mu ci wàcc dangaa baax waaye lañ ñox barki dem jënd nga téeméeri xar si Malick yal na yàlla fay jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mu loolu la soxna Astou Seye Mbaye wax xar maa ngi nii waaw góor waay